dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la tax ma doom sa baay faal faw ci baatin lamp yaa may suturaal xam naa ni yaa di Seexu Bamba mele gi ko xamoon Seexu Ibrahima Faal li wa di tuurum wa di tuubu jeexat naan war koo sat war dal nga say noon rabal bi yaatu ci àdduna ji ba jëm muy xëy di faa yàlla gërëm yàlla Cheikh Ibrahima Faal yàlla gërëm yàlla faal ba joxoo sa ngay fal di fal yoo faal fa la neex jar nga Cheikh Ibrahima Faal yow faal la xam la waaju la xam yàlla ndax añaan dafay lekk lu baax di sawar man sopp naa Cheikh Ibrahima amaana way leen ko ngir aw jàngam ku sut jëmbul su yaa kay ka fi feeñal xarafaa wali ngi ngëneel sol la ni baax sa yi Yo tabako olore tabile bolora ante borom to bala samanya jinde riyad umi ala jinde bu bet bangi bet bel xol mi sere tuba jibe dawide di rew mi la di rew bangi bet bel xol mi sere tuba bala samanya jinde yëpp benn réew mi ay sa yëpp benn ba ngi benn ni Sëriñ Tuuba ñi réew mi bi ci réew di la xoole jëmi Sëriñ Tuuba réew mi ay sa yëpp benn ba ngi benn ni Sëriñ Tuuba dina xool dëkk Sëriñ Tuuba mag ñaa ngi bëgg dañuy bëgg bi ñëw mi am ci ñëpp a ngi bëgg Sëriñ Tuuba ngi bëgg réew mi am bi ci réew dina xool